maa ngi am mbégte bu baax ci topp ngeen ñu topp fii ci sunu YouTube Kolere TV aca boog nanu namm xel yi caxu tay bi mooy dafa am loo xam ne àttan na ay barigo te àttanut benn caabi loolu lay laaj mooy lan. kon gaay yi nañu sonal sunu xel yi ndaxte xel jëriñu lu dul xalaat di wax ne ñu abonné te partagé ndax kër gi mën a yaatu te ngeen xaar ñu ci sunu beneen numéro cax ci wolof fii ci Kolere TV jaa ngeen jëf. su fekkee abonné go cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer gis nga ñetti cloche mooy génn nga cliquer ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def.